waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bii mooy waxtaanu ñaar téeméer ak juróom fukk numéro 205 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa ta'ala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñu ñëwaat ci beneen histoire bu bees ci diggante yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ak ay nitam ginnaaw biñ taxawee ci histoire am bi doxoon ak Firawna ak bind yañ ca mën a jànge ba xam ndaka la ñuy def ba yàlla gërëm ñu yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam bi yàlla labalee Firawna ci géej ga yàlla nag daldi koy jox ngañaay ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ doon néewal doole yàlla jox leen pouvoir jox leen kàttan dimbali leen moo tax mu ne wa awrasna al qawma alladina kaanu yustad'afuna mashariqa al ardi wa magharibaha allati barakna fiha nee na ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ doon néewal doole yàlla daldi leen yi donduloo nag sow beeg penku bi yépp nga xam ne ñoom ñoo ko yilif ñoom ñoo ko moom suñ borom bi ne wa jaawazna bi bani israila al bahr fa ataw ala qawmin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qawmun tajhalun inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun suñ borom ne waa banu Israil mooy ñi nga xam ne ñoo gëm ànd ak yonent yàlla Muusa te bokk ci banu Israil mooy ñi nga xam ne ñooy sëti yonent yàlla Yaqub alayhi salaatu wassalaam ñoom la ñuy tudde banu Israil ndax yonent yàlla Yaqub moom la ñuy wooye Israil ay sëtam nag ñooy waa banu Israil mooy doomi Israil ñi nga xam ne ñooy doon ay sëtam ñu bari nag dañuy xaw a juum foofu buñ ne banu Israil rek ñu jàpp ne ñoom ñëpp ay yahud lañ te loolu njuumte la yahud mi ngi tàmbalee ci ñi toppoon yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ñi toppoon diineem ñoom la ñuy tudde ay yahud kon la jiitu loola moom yahud amagul woon parce que diine yahud yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ci boppam moo ko andi
ñooñee nag yahud yooyu nga xam ne ñoo toppoon yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam ñu bari ci ñoom ci waa banu Israël ji lañ bokkoon parce que Muusa ci boppam ci banu Israël la bokkoon kon banu Israël moom aw xeet la xeetu yonent yàlla Yaqub ñooñu moom la ñuy tuddee waa banu Israël waaye yahud moom ak diine la mooy ñi nga xam ne ñoo toppoon yonent yàlla Muusa ñooñu ñooy yahud yi bañ demee nag ba yonent yàlla Muusa jóge fi diine ja daa mujj dem ba ay nit dugg ca yàq ca lu bare bari soppi ca mbir yu bare bari lépp lu leen ci arrangé wul ñu yàq ko dem ba nga xam ne la ñuy topp doonatul diine ja yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam andi woon niki noonu chrétiens yi loolu moo leen dal diine ña doon topp diine yi yonent yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam ñooñu moom la ñuy tudde ay nasaara waaye bañ demee ba nga xam ne yonent yàlla Isa alayhi salaatu wassalaam jóge na fi ab diir daa mujj nag ay nit dugg ci yàq ko mooy fexe ba soppi ko indi ci ay yeneen yoo xam ne bokku ca di ko am yuñ ca wàññi loolu lañu borom bi tabaraka wa taala nettali ci alquranul karim suñ borom tabaraka wa taala nettali ñu ne waa banu Israël bi leen yàlla musalee ci seen noon boobu muy Firawna ñu ànd ak Muusa ñu jéggi géej ga ba dem nee na nag fa ataw ala qawmin yaakufuuna ala asnaamin lahum nee na dañoo ñëw ci aw gaay woo xam ne ñu ngi leen fekk ñuy jaamu seenu xërëm di fa sax ci xërëm wa di ko jaamu qaalu ya Muusa ij'al lana ilahan kama lahum aliha ñenn ci ñoom daal di wax ne yow Muusa alayhi salaatu wassalaam ñu ne defal ñu aw xërëm bu ñuy jaamu comme ñoom niñ amee xërëm maam sampal ñu ab bant wala dara loo xam ne ñu ni dañ fi toog di ko jaamu comme ñii ni ñuy jaamoo ñoom it seen xërëm yi qaala innakum qawmun tajhaluun yonent yàlla Muusa dal leen yedd ci wax jooju ñu wax ñu leen lii de yéen de ay nit ñu réer ngeen naka ngeen di jéema bokkaale borom bi tabaraka wa taala ci jël leneen di ko jaamu di fi bàyyi borom bi tabaraka wa taala loolu moom ak réer la xanaa xamu leen ne inna haulaai mutabbarun ma hum fiihi wa baatilun ma kaanu yaamaluun ñii lii ñuy def ak cànkute la ak alku la te lépp lu ñuy def luy neen la amalu leen benn njariñ parce que lii ñuy jaamu di yaakaar ci moom njariñ di ragal ci moom lor mënu leen a jariñ mënu leen a lor te ëllëg sax alaxira lii ak bokkaale la moom mooy li leen di dugal sawara ba faw qaala ghayra allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum ala alalamin mo ndax dama leen di wutal leneen lu dul yàlla di leen ko defal muy lu ngeen di jaamu te borom bi day yéen moo leen gënale ci kaw mbindeef yi mooy seen jamono booba ñoom ñoo fa gën yéen xool leen li leen yàlla defal lépp ci ay xéewal musal leen ci seen noon bee Firawna toroxal yi mu leen doon def jafe-jafe yi mu leen doon teg ngir ragaloon ko lool jàppoon ne moom kii moom mënalu leen ko dara te dana leen fi jële yàlla musal leen ci moom moo tax mu ne wa iz anjaynaakum min aali firawna yasumuunakum suu'al adaab ñu leen doon mosal mbugal mu tar yuqattiluuna abnaakum di rey seeni doom wa yastahyuuna nisaakum di fi bàyyi seeni jigéen ngir di leen man di toroxal ak di leen man di jëfandikoo wa fi dalikum balaa'un min rabbikum azim loolu di natt bu mag boo xam ne ci seen borom la bàyyi ko woon yàlla teg leen ko yàlla dindi leen ci jafe-jafe booba amu leen dara lu ngeen di wax lu dul naan da ngeen di xool ndaka ngeen di def ba bokkaale subhanallah kon ñi wax ji li ñu wax moom aw njombite la lu rëy la loolu nag li koy faral di def mooy ay nit ñuy door a dugg ci diine ji te xamuñu ko ñàkk a xam pas-pas bu wér ñàkk a xam lan la diine jariñ maanaam yàlla lan la bëgg mooy waral nit ki nekk ci diine ji ba pare di wax yoo xam ne da koy tàbbal ci bokkaale looloo tax am na hadis boo xam ne
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom it loolu dal na ko ci ay saxaaba. Abu Waqid al-Laysi dafa wax ne dañoo génn ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm Xunayn. loolu mooy bi mu ubbee Makka ba pare léegi nag mu déparé Makka ànd ak saxaaba yu baree bari bokkoon ci ñoom saxaaba yooyu ñoo xam ne ñi ngi door a tuub ci yonent bi mu ubbi Makka ci lañ tuubi léegi nee na ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm Xunayn. nee na ñu daal di romb garabu déem. garab googa yéefar yi dañ ci doon sax di ko jaamu mooy di ñëw di fa wékk seen jaas yi ak yu mel noonu jàpp ne garab gi loolu buñ ko defee day tax ñu gañee xeex yi ñuy def nga xam ne daal am na pas-pas yu ñuy am ci garab gi ñu ko daan wax zaatu anwaat. ñooñu nga xam ne ñooy door a dugg ci lislaam xamaguñ dëgg pas-pasu lislaam xamuñ ne pas-pasu lislaam dafay bañ lépp luy bokkaaleeg ñoom seen yooyu moom day bëgg nga fopp sa bopp wéer ko ci yàlla yàlla moom mu ngay doyloo du nekkul ne ay garab ak ay yu kenn xamul ci ngay wékku. ñooñu daan ne ij'al lana zaata anwaat kama lahum zaatu anwaat yow yonent bi defal ñu nit garab goo xam ne dañ fay wékk suñuy ngànnaay ak yooyu ko nga xam ne di ci barkeelu comme ñoom niñ ko amee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen allahu akbar da ne yéen day wax ngeen la nga xam ne waa banu Israil moom lañu waxoon Muusa. lu ñu waxoon Muusa mooy ij'al lana ilahan kama lahum aliha defal ñu aw xërëm comme ñoom ni ñu amee xërëm. ilaah mooy lu ñuy jaamu defal ñu loo xam ne daal dañ koy jaamu comme ñoom ni ñu amee loo xam ne dañ koy jaamu mooy garab goo xam ne dañ koy jaamu. qaala innakum qawmun tajhaluun Muusa ne leen yéen di nit ñu réer ngeen. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nag yéen it da ngeen awaat ca yoonu ña leen jiitu woon kon lii ngeen def da ngeen cee roy ña leen jiitu woon ci nitu yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam. histoire boobu lan moo tax yàlla nettali ñu ko te mu xew woon ci diggante yonent yàlla Muusa ak wu nitam. lan moo tax borom bi tabaaraka wa taala tuddal ñu ko ci alquran nettaliwaat ñu ko ànd ak ne Muusa corrigé ne leen ñoom it topp nañ Muusa bàyyi nañ ko. yonent yàlla dafa bëgg a leeral jullit ñi ne leen yonent yi yépp dañoo bokk benn pas-pas bu ñuy woote. li ñuy woote mooy lan mooy leen kaay leen ñu jaamu yàlla te deesu fi jaamu leneen lu dul yàlla rek la ñuy jaamu. kaay leen ñu bokk wéetal yàlla. mu nettaliwaat ko ci alquran ngir ñu xam ne day pas-pas bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di woote moom la yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam doon woote. ngir ñu xam ne it pas-pas bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xeex moom la yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam doon xeex. ñoom ñaar ñoo bokk mission mooy wéetal yàlla bañ koo bokkaale ci dara moo xam ay garab moo xam ay suuf moo xam lu mu mën di doon. amul dara daal loo xam ne dinañ ko jël di fas ci moom ay pas-pas yoo xam ne pas-pas yu yàqu la di ko jaamu wala ñuy fop suñ xol yi di acca loola lu dul borom bi tabaraka wa taala. waaye ñun ki nga xam ne dafa bëgg a am ngërëmal yàlla bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala lan la mën a jàngate ci histoire bii. lim ci mën a jàngate kat mooy nee na moytu ak réer. boo bëggee doon xaritu borom bi tabaraka wa taala da ngay nangoo jàng ndax jàng mooy tax nga xam wéetal yàlla mooy tax nga xàmmee bokkaale ba lépp loo xam ne wéetal yàlla la nga doon ca ka ci gën a xër waaye lépp loo xam ne ak bokkaale la nga doon ca ka ko gën a sori. bu fekkee ne nag jàngoo da ngay dem ba ay mbir yoo xam ne da nga ciy xër nekk ca jàpp ne moo lay jegeel yàlla fekk loola ay bokkaale la comme ni mu dale woon nitu yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam. te li ko yóbbee nit ki mooy fekk nit ñi di def dara di ko rafetal seytaane rafetal ko ca ñoom yowit nga ne kon ñu nit war nañoo mën a def lii ñuy def ndax lii lu baax la te fekk ñooñu ci ak réer lañ ko teg. gis nga nitu yonent yàlla Muusa yi alayhi salaatu wasalaam biñ gisee ñee di sax ci seen xërëm woowee di ko jaamu
ak nañuy torox looloo xiram wa nañ koy wëree di ko rayal di ko defal yañ koy defal ñoom dañoo daal di xool ne ah ñii kat kon li ñuy def xanaa lu war a baax la ñu proposé yonent yàlla Muusaa mu defal mu defal leen wu ni mel yonent yàlla Muusaa daal di leen jàngalaat wan leen lii de ak réer la ñii li ñuy def lu sànku la loo xam ne du leen jural lu dul ak alku kon yéen bu leen bokk mukk ci ñi nga xam ne dañuy pertal seen temps ci jaamu lu dul borom bi tabaaraka wa taala ndax kat duñ ca jëlee ak payu borom bi mukk lu dul sawara kese mu daal leen di tegaat ca yoon wa muy yoonu wéetal yàlla kon yow mi nga xam ne da nga bëgg a xaritoog borom bi tabaaraka wa taala na nga xam ne yoonu wéetal yàlla te sori bokkaale mooy saw yoon heure boo teggee sa tànk ci yoon wow rek bay boo nga xam ne moom la nga doon wut moom xalaatatoo koo am maanaam damaa bëgg doon xaritu yàlla waaye damay laal bokkaale déedéet bokkaale moom boo ko tàmbalee laal moom bay moom nga xam ne noonu borom bi tabaaraka wa taala ngay doon bakkaar boobu moom la yàlla gën a bañ li yàlla gën a bañ mooy bakkaaru bokkaale seet ko rek ci nit nga ne woon da ngaa bëgg a xaritoog nit ki waaye lam gën a bañ ku ko def bis bu set nga def ko ndax da ngeen xaritoo bis bu set nga ñëw fekk lam gën a bañ ci kaw àdduna nga dik ko def ba pare ne ko dama bëgg a doon sa xarit déedéet boobaa kay ne ko dama bëgg a doon sab noon kon képp koo xam ne da nga bëgg a xaritoog yàlla bëgg yàlla gërëm la nga bëgg a bokk ci ñi nga xam ne yàlla da leen di jegeel na bokk ci saw melokaan moom mooy daw lépp loo xam ne ak bokkaale borom bi tabaaraka wa taala la lépp lu nit di jaamu lu dul yàlla nanga ca dañ ba set ca wecc loola bokk na ca la lay jox xaritoog borom bi tabaaraka wa taala loolu gënoon nañ ko leeral ci ba ñuy nettali histoire maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam bokk na moom ca ya ko yàlla di gën di tagge histoire am ya yàlla di gën di nettali moo di wéetal yàlla ak xeex gu mu doon xeex ak lépp loo xam ne lu safaanoog wéetal yàlla la lépp loo xam ne ak bokkaale la suñ borom bi ñëwaat fii ci histoire yonent yàlla Muusaa di ñu ko fi nettaliwaat loo xam ne day wane ne lépp loo xam ne ak bokkaale la moom yonent yi yépp ñoo ci ànd ci di ko xeex ci di ko fi jële seenu nit it buñ demee ba nara tabbiwaat ca bokkaale googa ñu jubbantiwaat leen lii dafay tegtale ne xeet wi da cee war a am ñu fi nekk ñoo xam ne dañuy jubbanti nit ñi buñ naree sànku di leen leeralaat dëgg gi di leen leeralaat wéetal yàlla di leen ko xamal di leen ko faram fàcceel ba ñu mën caa sax bu dul loolu rek seytaane dana leen mënaat ba dugalaat leen ci ay bokkaale ndax ak réer moom fu mu amee rek bokkaale daal di mën a dugg si waat kon ku bëgg a doon xaritu borom bi tabaaraka wa taala liñ mën a jàngee ci dars bii mooy xam-xam nañ ko jiital ci suñu yoon waaye wéetal yàlla nañ ci doon ñu ci dëgër bu dee ne dañoo bëgg a doon xaritu borom bi tabaaraka wa taala fii la ñuy yem kon ba beneen subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا دنيا سراب زائل فعن السراب